salaamaaleykum wa rahmatullah mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyuwaat di leen ziare di leen fàttali ni nag yéen a ngi suñu seen YouTube bi di njariñul doomu aadama TV vidéo tey bi rek tey ñu faj leen andil njariñu saaru alam nasara di lu gaaw ci ubbi wërsëg yow mi nga xamante ni dangaa bëgg wërsëg ñii rek nga koy bindee danga koy bind juróom-ñaari yoon boo ko bindee juróom-ñaari yoon nga wut juróom-ñaari xobi new nga wut ci juróom-ñaar xobu new bu ci nekk nga jël saw tur nga bind ko ca boo paree nga xooj ko def ko saafara boole ko saaru alam nasara bi boo ko defee saafara boole ko saaru alam nasara bi nag ba noppi nga bàyyi ba bisu alxamis nga sangoo ko insha allahu rabbi bu dee wërsëg rek moom nga bëgg insha allahu rabbi boo ko defee rek suñu boroom mi yor wërsëg bi dina ubbi sa wërsëg ci dama gën a gaawe insha allah kon loolu mooy vidéo tey bi njariñu saaru alam nasara di leen fàttali nag ngeen di wéy di abonné wu ci sunu seen YouTube bi di njariñu doomu aadama TV tey activé cloche notification bi di topp vidéo yi insha allah dinañ leen indi yeneen njariñ